fas yéene sant ñi nga xamante ni cant bu ñu beral Walfadjri la ci seen taxawaay bu rafet bi ñu téye Cheikh Bara ba nëgë ni noppaluñu benn yoon tay wuñu benn yoon ñu nekkit ay journalistes yoo xamante ni doonte dañoo jàpp seen benn élément ak lu mu fiy liggéey war luñ far ak ñoom amoon nañ ak tekkaaral ngir xaar ne ginnaaw dañoo nekk ci réewum yoon te ala kulli xaal yoon moo ñu tiim tee nañ Cheikh Bara nañu toog déglu ba xam li ñu koy toppe wala li ñu koy tuumaal loola lu mu def la bu dee lu mu def la dañuy ñaan rek jaar fi ñu jaarale ñëpp ñaan ñu bàyyi ko su fekkee ne leneen da cee raxit ñu am ci taxawaay beneen buñ ci war a mën a taxawaay ci communication ba ñu demee ba gis ne Cheikh Bara téye nañ ko ba mat weer juge bi ko bi ñu jox dénkoon dossier bi ci moom war koo déglu woo ko déglu ko ba xool li ñu doon tuuma ci ndoddam li ñu tegoon ci ndoddam ci ay tuuma lépp bi ñu ko seetee ba seet ko amul lenn lu tax mu war ko faa mën a téye ci 24 heures da koo dal di jox liberté provisoire yàlla àtte nag ni ko Issa Tine waxee léegi procureur moom moo dal di autosaisir ngir bañ liberté provisoire boobee ba tiyaat Cheikh Bara ci biir kon bu ngeen jugee boobu ba tey bépp émission buy jàll ci télé bi affiche Cheikh Bara nekk ca kaw ngeen di sàkku ñuy libéré Cheikh Bara da ngeen a dem ba xam ne nag mbir mi leneen da ca rax kon nag ñi ngi leen di sant ci ndaje mu yaatu bii nga xamante ne defal ngeen ko Cheikh Bara kuy woon seen xol tey rek lañ cay fekk mooy bu ngeen sañoon Cheikh Bara dem dellu ci ak njabootam ndax seen jotaay bii ak organisation bi wane na ko te loolu da ngeen koo def sàkkuwu leen ci genn nag fay xanaa yàlla ak yonente bi ak jëmmi Cheikh Bara Ndiaye kon nag dinañ leen sant ci jëf ju rafet yi nga xam ne def ngeen ko di sant it mboolem journaliste yi yépp rek bàyyiwuñu kenn ndax kenn ku ci nekk la nga ca war a def rek yaa ngi koy def famille bi gis na ko bu baax a baax bu loolu weesoo nag kilifa diine yi nga xam ne ñooy yaakaari Cheikh Bara ma ciy jiital Serigne Mountakha Mbacké xalifatul am li tariqatil muridiyya ba mbir mi àggee ci moom ña ko njëkk àggale moo di njabootu Cheikh Bara muy mbokki deretam di waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye ñooñu ñëpp seen délégation bu mag lañ def dem ci sëñ Mountakha ne ko nag ñun xamuñu sëñ Bara lu mu def waaye liñ bëgg te di la ko ñaan mooy ñu bàyyi ko sëñ bi ne leen dégg naa leen dinaa ci taxaw dama ca war a taxawee daal di woo rakkam muy Serigne Abdou Samad Mbacké soxna ko Xaadimu Rasuul dénk ko mbiri Cheikh Bara Ndiaye ne ko loo ci man na nga ko def bañ bàyyi ko mu delluwaat ci ab liggéeyam lii Serigne Mountakha Mbacké moo ko wax Serigne Abdou Samad Mbacké mu def ci jéegu yu am solo moom Serigne Abdou Samad Mbacké ci ay taxawaay ci ay jëf ak ci ay kàddu yoo xam ne njaboot yi dem ci Serigne Abdou Samad Mbacké gis nañ bu baax a baax ak firnde yu wóor yu ñu am ci Serigne Abdou Samad ne toog nañ sax mu yëkkati téléphone am di woo kilifa bu mag boo xamante ni jàpp nañ ne kookee bu ko waxoon ne ko bu santaane woon ne nañ bàyyi Cheikh Bara Ndiaye bi sa këram boobu dafa fanaan loolu ñoom njaboot gi fay dem Serigne Abdou Samad mën nañ kaa seere bu baax a baax santit Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Bara dékk ay loxoom ginnaaw Cheikh Sidil Muxtaar muy di sëriñam di xalifatu sëñ Bara Mbacké ku ne gis na jëf ji ak taxawaay yi nga xam ne taxawee na ko ci di sant yaayam bi nga xam ne amul ku dul moom muy yaayu pas-pasam di soxna May mi nga xam ne mooy taaw bi sëñ Sidil Muxtaar moom it taxawaayam rafet na lool waaye mbokk yi faaw ñu sant Maulana xalifatu Cheikh al Islam muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye Maye Niass mi nga xam ne tey di suñu wujur moo ko fi nekkal yëg na mbiri Cheikh Bara ba muy door a door moom ca njëkk a dox njëkk caa wax ca la bokk ba yaakaar nañ ne sax barki démboo mbaay rek dégg nañ maanaam kàddu yi nga xamante ni njaboot gi demoon nañ fa ak kàddu yi leen wax ngir taxawaay bu rafet loolu nag bu amee moo di damay fàtte turam waaye bu ma dee seetaan dina ma dégg muy dafa am muqaddam bu bàyyi bu mag boo xamante ni Ibulaay Baara mii ci jotaay bi mën na maa seere
maanaam ku jaxasoo ak moom la jaxasoo ak Cheikh Bara moo ko yegge woon Serigne Mahi Niass ngir xamaloon ko li nga xam ne mooy taxawaayu Cheikh Bara ak nekkinu Cheikh Bara ci fii mu nekk tey ba taxawoon mu defoon ci ay jéego yu am solo. kon kilifa diine yi ñuy wax kilifa diine yi nga xamante ni ñi ngi leen di wax naan kenn waxu ci wala boog amaana lee dégguñu leen, mën nañoo joxe seede ci Cheikh Bara Ndiaye rek ne képp koo xamante ni kilifa diine nga, Cheikh Bara mbiram mii nga yëg ko sa delluwoo ci ginnaaw benn yoon. la nga war a def lépp def nga ko ca, bu dee ñaan nga, bu dee ay kàddu def nga ko ca. fii nga xamante ni nag fii laay wax ak yéen ngeen di ma déglu, Serigne Abdou Samane Mbacké ñëwoon na tey ngir seet si woon Cheikh Bara Ndiaye fii ci pavillon fee ci hôpital principal mu nekk réanimation. moom nag dafa ñëw woon ngir seet si Cheikh Bara tawat ji muy dégg ci moom naka la demee, ndax koo xamante ni mooy làmmiñu Serigne Mountakha ci Cheikh Bara, Serigne Mountakha moo ko wax. bëggoon naa xam li ñuy dégg ci télé yi ak ci rajo yi ba xam dafa tawat, bëggoon na ba gis ko ba teg ko bët. beneen bi ci toppit mu indi woon café ngir sàkk woon bu ñëwee jox Cheikh Bara mu dog grève de la faim bi, waaye bi mu ñëwee dañ ko gàntal. ñëw na ba Ndakaaru tey jii, waaye dañoo lànk ne du ko gis ba fii may wax ak yow ni mi ngi wëlbatikuwaat di delluwaat Touba. soxnaam si nga xam ne mooy Kati bi mu ñëwee fii ci principal bis bu njëkk ba mayoon nañ ko mu gis ko, doon ko yëkkati ak di ko tëral, waaye Kati sax fi mu toll nii nangootuñu mu gis Cheikh Bara. te bu ngeen fàttalikoo ne barki démb ñu ngi leen di wax ne Cheikh Bara day bu ñu woo woon nañu Cheikh Bara faatu na, wallahi asim duñu ko weddi, ndax xam nañ Cheikh Bara ni mu meloon ak biñ ko mujjee gis ni mu toll. sama jëmm ji li muy tuuti tuuti man maa ko Cheikh Bara Ndiaye, te ñu bari xam nañ Cheikh Bara. kon bu fekkee ne sëñ Abdou Samad sëñ Mountakha yónni na ko mu jógee Touba ba Ndakaaru ngir bëgg koo seet si, bëgg a delloo xamal ko ne ko seeti naa ko, gis naa ko, nii la tëddee, nii la tawat ji met, ñu ne ko doo ko gis. mu andi woon kafe bëggoon koo jox ni ko grève de la faim bi dañoo bëgg nga dagg ko, ndigal la, ñu ne ko loolu lépp du am. kon ba tey ñoo ngi leen a jël témoin di leen xamal ni leen rek, fekkee ne xëy na ak ruuxam ak ab néewam la ñu bëgg a joxit subaa ñu xam ne loolu la yàlla dogal. waaye ñëpp xam ne Cheikh Bara moom fi mu toll nii yàlla rek moo ci des. kon nag ñoo ngi ñaan président Macky Sall bu fekkee ne yëgoo ko woon te nga mën ci dara, bu ñu xoolal jëmmi Cheikh Bara waaye xoolal ci njabootam gi nga xam ne da leen a bàyyi ginnaaw. ñaari weer liggéeyam lu bari yàqu na, lu bari ci liggéey bi yàqu na, lu bari ci liggéey bi sooxe na. te Cheikh Bara yaakaar naa ne li muy financé par weer di ko fay ay location ci ñu muy dundal, ñu mu yore ci wàllu location mu jëng mi wax na ko du ma ci delluwaat. kon kàddu yi gudd na, maa ngi jëm bu baax a baax ay leeral rek la woon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.